يعجب السودان والغرراء أيباي زين تمزنا على خير البرية من أيباي قد أنزل الله في أمدح سورة أيباي رشعت يوباي وشحت يوباي ما وشحت مدحته كيف لني نمقل سيد الحاج الملك رشحت من بعد ما وشحت مدحته يوباي نضار معنا وتقيل لؤلؤ النذرة أيباي وما أتى خالص لبريز مجلس يوباي دريتي ميلادا أرجع يعتذر أيباي سكيجو خم خمجي تفسكي تلقى يم وبحر علمك يكفي الناس ساحل يوباي سياني في قريب بعيد شمرا أيباي يا جلدان كو خم خم ما يكو خم باني وجفي نخياني وون كفي أم طريق بوير ما لكو جوخ سما لكو جوخول كلا كو جوخ ما كو جوخ كفي أم إجازة بوير ما لكو جوخ سما لكو جوخول كلا كو جوخ ما كو جوخ كما في جانغالون كلا جانغال كاكو جانغال كاكو جانغال من سيد الحاج مالك ماكو جانغال مام مودو مو جانغال مام براغاي نيوبي مام مودو مو جانغال سي الينغي مام مودو مو جانغال سي مرس مسانيان مام مودو مو جانغال سي الينتوم ميمونا مام مودو مو جانغال دورغ روحان غوم تشبال مام مودو مو جانغال جورج الينتوم ميمونا مام مودو mo jangal gor gi hadi tere mam mawdo mo jangal borom bele kare bek sakkar yalla bi borom istiqama serigne babakar mam mawdo mo jangal alhaji abdul aziz sidaba mam mawdo mo jangal alhaji mansour inspecteur tariqa bi borom bal khawmi bayu serigne mbay mansour khalifa bi mam mawdo mo jangal ni jangal ni jangal ni jangal ni jangal ni firaw ama anta atakhanta akmalt al jami'a wa qad يوباي أنكحت من عمل علما كفى انتشرا أيباي هذا كتاب نفيس قد جمعت لنا فيه الحديث والآيات والسيرة أمين باي وبالخلاص وبالممدوح أعطي لنا الأمين باي إخلاص يا ربي والتوفيق واليسر أمين باي إنه إذا أرى الله نشأة العين أبان من نوري نور النبي العلم وفلي يا إلهي أنا صبين يا أبانا أنا وحمدانا المختار في مدانا إذا أتى كان مسرورا يقال كن مسنة لخدك إير مسنة كن مسكة hir buñu lagal ken masuke jur kamala hir bu itaya kamala ken masuke jur kamala hir bu sabar kamala ken masuke jur kamala ngale wol mere kamala ken masuke jur kamala tank jeyna par kamala me di cegen kamala jek jeyna par kamala so ma di yoko muy ma ci wara kamala me di cegen ken masuke jur kamala tank jeyna par kamala me di cegen Argentina, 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 Argentina,
la dimenti wa wala cheti jansi dafa yalla geer al amin dafa yalla geer seigne bay manso yalla fi yak seigne bay manso yalla fi yak papa malik si yalla fi yak sidi ahmed si yalla fi yak mawda sida ba yalla fi yak seigne bay abdou bay waman ana ñu bëgg sëriñ Touba maqamat bu fi kenn dimbali leen ma rek bu fi kenn daan maqamat khayrul khalq an khayr nabi mughayyabatun fal taqra an suratan min sëriñ bamane muhammadun al mukhtar la khalq bismu alayhi salam man la wala ko nga dem kawla bu ko nit di yenente bi taxawé wa kër mam bay ñes naan kayfa tarha ruqiya kalan miyaw ya sama an matawala ya sama on salali wa salam kayfa tarha ruqiya kalan miyaw ya sama an matawala ya sama on salali wa salam lam yusamuka fi hunaka wa qad ha in ana sabay man bayas lasanan minka dunhum wa sanaa inma masalu sifatika linna sikama masalu nujumul ma'o nga dem tiawon seydi sirin baba kersi ana sabay sirin baba kersi sirin baba kersi borom bele kare bek sakkar yalla bi borom istiqama borom tek deg baye borom dara di neena sayyiduna sheikh ahmed tijan fash wo sheikh ahmed tijan mom kay mayame warna ci rew ya wa ana sobe sirin baba kersi qul wujudi fa sheikhi yalla ko may may mam bulen ko fati di ñaanal eskay sayyidu khalifa may mi fi nekkon yoron khilafa di boto jabot gi mawtu si boto bulen ko fati di ñaanal yalla defal nako xewal waxana ken soppul serigne baba kersi fi ki gay memore ay may mamma wudu si ko fi tajjo ba xeyni mam bay na nga ñew tay khalifa bi ligge nga ma taye ñewal ba gis anib yalla mamma wudu si kanyanal khalifa mbay cheikh nyanan ko rasulullah iko tampen ki gayne mari ay may yawmal khiyam buñu tewe fof ko khas barang do tarde ku am khalifa do jaxle yalla di bur di ko dole rasulullah ya nga sañ sé ana ñu bëgg yenen ci bi rasulullah ya nga sañ sé sa bay rasul nga sañ sé junjung yarang di ko bakkel al akhirah ray gantay mam bay si meena buma doono do mi kang sax man duma tedon khalifa mawdu duma tedon ay way khalifa sheikh ni ma doylo sirin babakar musula moy boromam musula fenci wolere
musla dog ak mbokam wax lu amul du jiko mo serigne babakar e kan mo fi gëna bëgg serigne babakar ci du dox bi gestu gannaawam bëtum du xol li dil fi mu jëm mani yer bi ci mambay mo laaye ku melni mambay do tul yombo addu adis ku dem ci waawon dembo ku rek jigeen ña fa nekkoon ku ni sa ngeem nga ni eskin alaxira rey gantey serigne babakar si boo ko ma saan présenté say àndandoo du leen fàtte zaay la gise di leen laajte xalifa mo mata doyloo ku la ma saan indi ci moom bu dillu seeti àndoog moom mbay laaj lu xew ngir maandoom xalifa mo mata doyloo serigne babakar bu la ma saan may jataay jexle ngir jataay bu ngër ba jub see mambay taxaw na teem ci loolo naan ko avis diw ñëw naa xam ngeen aziz xam ngeen aziz mooy kan mooy al amin ci tiwaawal lépp nii la lépp nii xam ngeen aziz mooy al amin moom tiwaawal bismillah may bëgg a way jar aw sang bi jar di way abadan soo xamul ki may bëgg a way mooy amin ci di waawaawaawaan huwa cheikhun taqiyun huwa alimun wariun huwa xibrun najidin al amin ci di waawaan huwa muqtadal xaali huwa mufradul alami huwa asrar amin jeti wawan bismillahi may bëgg a way ku sopp sa ab jógal taxaw sa xawti may bëgg a way mooy amin jeti wawan al amin si gil la diine gi fi ma sagal tariqa bi fi amuloo moroom ci ñi fi ak feneen bëti wawan ci la seydi mbay sini la jox naa la ndigal doxalal sang ba nga tëdd ci waawal Serigne Niap baatu kër gi moo ko yoroon baatu mbay si moo ko yoroon sirru xilaafa waaja ko yoroon ma nga tëdd feeti waawal maa ngi ñaan ku fi gën a bëgg Serigne Abdul Aziz Al Amin mu jug taxaw ni ma man la amin ñi waaw Ablaye xam nga ki doon amin ci kër baayam doon amin ci kër maamam ki doon amin ci diine ji tey ma nga tëdd feeti waaw Serigne Niap soora nee na jaaraama Cheikh ni gàcce ngaalaama maam seedil jëmi la yow yaay amin ci di waawan Serigne Niap mbay la yàlla may li mu may may yu tiimi may la ko may loola waral mu may ko ku mel ni ki amin ci di waawan aljuma ci fajar lañ ma tàggee Serigne Abdul Aziz manaan Serigne Babacar si suñu maam mi ngi duur dëdd ci waawan Serigne Niap yàlla buur bi ay dogalam nangu koy li war ku mu am jël na Serigne Abdou mi wey mi ngi ci waaw Serigne Abdou tijaan yi jooy nañu la yow murid yi jooy nañu la xaadir yi jooy nañu la al amin ca ti waawan jooy nañu la jooyu xol tey ma xaati wax ko ca kaw baayam nay astu ñi bina mi ngi tëdd fii ti waawan ti waawan jooy nañu la jooyu xol tey ma xaati wax ko ca kaw baayu nay astu ñi bina
mingi tibbi fi ti waawan sa dem gi jar na xalaat dëgg bëgg man su mi da ma ngi lay joy ba ma laat way xana kenn soppul serigne abdou fi sa dem gi jar na xalaat ma ngi lay joy ba ma laat sa dem gi jar na xalaat ku sopp ak amin way ma ngi lay joy ba ma laat nisa Serigne Abdou sa dem gi jar na xalaat ma ngi lay joy ba ma laat li nga yoron kendo ko ci nang ya arhamar rahama ya arhamar rahama ayya anta man lutafa ya bar bisil bislimi wala tekini la amarati ayya la shikayata asqamini ya akram al-kurama ya arham ar-ruhama ya anta fallu tafa ya marka ya la jalala in khulta ya ayya illaw lam takun rahmatu rahmani qad sabaqat mitu min haybati fitiye abbal ya akram al kurama ya arham al ruhama ya jalla jalala ya wayhan nafsi ya la wayhan yunqiduni yawma la tizal islam ya akram بتي وذوي الإسلام يا ماري يا الله يا ربي سازفنا عن النار يا الله يا ربي سازفنا صبير ندفليني أزكى صلاة وتسليم على قمر نوره نيل ما لنا من النار يا الله يا ربي يا لن يملين يا والآل والسحب أقمار العفاة ومن سبيلهم سلكور في من أربار يا الله يا ربي زازفنا عن النار يا الله يا ربي زازفنا جد بلطف يا إلهي من له ذات قليل في لسن بي سنقياتي بي عند بابك يا جميل يا إلهي من له زاد الخليل في لسن بي سنقياتي بي عند بابك لخيتك وكوم جد بلطفي يا إلهي
عند بابك يا بابا جرني لخيتك وكو ذنب وذنب العظيم الفخر يلا يا عبور الجامي ذنب وذنب العظيم لخيتك وكو ذنب وذنب العظيم لخيتك وكو ذنب وذنب العظيم الفخر إنه شخص غريب مذني بور عهد سليا أنا صبي إلهي من له سعر أنت صبي أنني من جوغل تخاف لخيتك وكو من عصيان ونسيان وسهر بعد سعر لخيت من عصيان ونسيان وسهر بعد سعر فضل بعد إعطاء يا إلهي من له سعر في فكية التي في جنة خفل سلبي في القيام بيحن يلا يا إبرم باق قال يا ربي ظلوب نزل ربي لا يخاف يلا قال يا ربي ظلوب لخيتك وكو كيف حالي يا إلهي ليس لي خير كيف حالي يا إلهي ليس لي خير يلا سوق أعمالي كثير ذات الطاعات